mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga ànd ak seen programme Mbadiar TV RTS Louga léegi nag xam ngeen ne waxtaan bu am solo bi nga xam ne at mu ne dañ ko def fii ci rajo Régional RTS bu Louga tey nag dañu ñëw directement Thiénaba nu dend ak kenn koo xam ne moom mooy présenté boppam dafa yaakaar naa ne kenn ko présenté fii ci Thiénaba ku xam Serigne Madické xam nga ànd ak itam waa Thiénaba waaye ànd ak góor yàlla yëpp waaye ànd ak diini ji ànd ak lislaam bi waaye nag wax dëgg yàlla nam taxawoon ci Serigne Madické bu doon benn taxaw na ñettam ba fukk ci seen Pape Mourtada Seck xam nga le 7 février nag mooy gàmmu Thiénaba Kajoor Serigne Khalifa Ndiaye ñu ngi lay nuyu bismillah fay bu baax waaw bismillah jox la kàddu gi ci waajtaay Thiénaba Kajoor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew masha allahu di leen fàttali lu ngeen fàttewul ñu gàmmu Thiénaba Kajoor masha allah gàmmu Thiénaba Kajoor nag présenté boppam ndax jiwriñ ji ko woy juróom tegoon ci loxoom muy sëñ Alpha Mamadou jamono bi mu nekkee xalif général bi Thiénaba jógee fii ci dëkk bi dem Thiénaba Bawol toogi fa xilaaf bàyyi Serigne Madické fii ak lépp masha allah di dem ba 87 mu ne ko may naa la nga samp gàmmu fii ci dëkk bi 1987 fekk booba Serigne Madické ak taawam àndul ak sëñ Mouhamadou Mourtala mii ca daaray Kokki taaw boobu wàññeeku foofu ca Kokki daal di sëñ Amadou Sakhir Lo daaray sëñ Amadou Sakhir Lo boobu sëñ Moussa Sakhir mi ngi dund waaw fekk Serigne Madické ak sëñ Mouhamad Makhtar Naar Lo mi yore daara ji tey moo fa nekk ndoo woon dooni morom dooni xarit masha allahu sëriñ bi yóbbu fa taawam boole ko sëriñ Mouhamadou Mourtala mii mu maga woon ko rek juróom benn weer magalu doom bàyyi ba noo demee masha allah ba ci kanam yàlla def mu wàññeeku mu wàññeekoon nag mbokkam yi nekk ci leen nga xam ne ci leen masha allah ñoo Thiénaba benn jëm rek la seen maam yi àndoon di xeex Samba Saay ba diina bi taxaw masha allah ñu ñëw jaasi ko fanaane fee jàng ba bët set ñu ne ko sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ndigal li daal chaque at ñu ñëw yeesal sëriñ bi ne leen dégg naa ba at ma delsee ñu soñu ci sëriñ bi sëriñ bi ne leen may leen ma dem Thiénaba Bawol waxtaan ak sama baay ba xam nu mu koy gisee ba mu demee sëriñ Alpha Mamadou dina ko cëy dangaa loqal ci sama lañ ci de ndax Thiénaba Kajoor day samay maam gàmm nan fa samay mamaat gàmm nan fa sama baay gàmm na fa sama mag sëriñ Ibrahima Seck ne ma wóor ci xilaaf yi gàmm na Thiénaba Kajoor kon gàmm boobu ku ko dekkal ma jël allahu akbar may naa la ci ndigal sëriñ bi ne ko ndigal yi nag bu ma sañoon sa jëm ma koy seede da ngay ñëw toog mbooloo mi gis la siyaar la gàmm gi jeex nga ñaanal la ñu del ñoo xam ne yaa ci joxe ndigal xam ne yaa ci joxe ndigal masha allah sëriñ Alpha Mamadou jëfandikoo kàddu googu ñëw ànd ak ñun ci gàmm bi ba fajar mu ñaanal ñu yëkkati baaraama bu tedd bi na gàmm gii suñu gàmmatee Thiénaba Bawol muy gàmm mawlud muy gàmm mawlud mu ko gàmmatee ca takkusaan wàcc téere bi su ma ko fa waxul ku ma ko fàttaliwul rek tax naa la ko xam yàlla pour ma fàttali ko mbooloo mi bi gàmm ga laataa ñëw sëriñ bi aji sëriñ Alpha Mamadou wàcc liggéey génn àdduna waaw génn àdduna sëriñ Madické dëggal kàddu boobu gàmm ko jot mu woote ba suñu jonne tey ba 2015 mu wuy ji yàlla fekki bàyyam bàyyi ko taawam bu baax bi muy sëriñ Mouhamadou Mourtala masha allah moom it muy taxawee gàmm gi ni ko wuy juróom daan taxawee wuy juróom da daan wax ni gàmmu Thiénaba Kajoor lu ma ci waaye defal ma jël xeebu ma ci dërëm ba milliard du ma ci xeeb dërëm waaye du ma ci naw milliard ku ma fu nuyoot xool naa la bët yoo xam ne insha allah dootul dëj mukk wallaay ne gàmmu googu nag moo war a ñëw le 7 février 2026 moo tax sëriñ bi tam Mouhamadou Mourtala di woo bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp rawatina nag ñooñu nga xam ne ginnaaw yàlla gàmm gi ci ñoom la commencé seen baat yi am barke muy suñu mbokk ci léegi ak mboolem lu wër njàmm sëriñ baa ngi leen di fàttali gàmm gi di ci nuyu maamam xalif général Baye Assane Seck ak a baax mi nga xam ne macha allah
moo aaye sàmm diine ji te yàqu ci dara di ko sàmm ni mu ko war a sàmm taxaw ko ni mu ko war a taxawoo macha allah joxe ci ndigali ñaanal ko ci sa moom sëriñ Mouhamadou Mourtada def ko xarit nga xam nga maam ak sëtam macha allah bu ñu yàlla dimbalee ba bis ba ñu koy ñaanal jàmm ba mën a teew def na ma gëm defoon sëriñ Alpha Mamadou kon ñu ngi ko ciy woo di ci sàkku ñaanam ginnaaw bi ñu ko amee ndigalam macha allahu ak maamam Baye Ñaaxa Seck ak maamam Bàjjen Aramaan Seck nga xam ne ñetti doom yii la góor gu mag dese ci kaw suuf ñoom ñëpp di ay maam ci moom mu ngi leen ciy woo di ci sàkku seen ñaan dem nag di woo ay baayam macha allah di ci jël sëriñ Jibrilu Seck muy taaw ci bàyyi macha allah toppoon ci sëriñ Madické bëgg ko wóor borom gàmm gi mooy borom gàmm gi macha allah di ci woo bàyyam sëriñ Modou Rokhaya di xalifa maam ma dikkee ak rakkam yëpp rawatina sëñ góora mi taxaw kaamil bi ak sëriñ ma dikkee yal na yàlla dund wéram ba mën a ñëw ak bàjjenam yi mu bokkal ñëpp di ci woo macha allah bàyyam sëriñ Ibra Penn mi xalifa maam Ibra Penn macha allah di xalifa Baye Talla Xaar nit ku baax sëriñ Ibrahima ak rakkam yu baax yi macha allah muy sëriñ Mouhamadou Makhtar imam macha allah sëriñ Adama Seck conférencier bu mag bi macha allah ak kan macha allah sëriñ Mamor Seck mi nga xam ne ko am soxla ca na ba Seck xel mi dem ci moom ak sama xaritu bopp nag kooku mooy sëriñ Baye Diop Seck coordinateur gàmm ku baax a ngoog de macha allah di nit ku baax macha allah ak kan woy juróom xaritam sëriñ Alpha mi tuddee sëriñ Alpha Mamadou borom kër gii ñu toog ak kan sëriñ Ibrahima macha allah mi nga xam ne mooy caatu Baye Talla Xaar ñëpp di ay woyjur ci sëriñ Mouhamadou Mourtada waaye bëgg ko def ko xarit sëriñ bi nag di woo macha allah bàyyam bi nga xam ne nag moo wutu sëriñ Madické ci biir kër sëriñ Mamadou di sëriñ Khalifa Ibrahima ñu koy wax sëriñ Khalifa Bousso ku baax macha allah di nit ku baax ak rakkam ñu yëpp nga xam ne moom sëriñ Madické ñu bokk benn bàyyi ñu dale ko ci sëriñ Abdou Aziz Madia Kébé ak macha allah sëriñ Daouda Seck mooy imaam ca Deqale Dakar ñu bi ci ay bokkam ndax yaayam lébu la macha allah ak baayam Seydina Ousmane bu Yaxani Fall ak nag baayam sëriñ Seexu mii nga xam ne moom la Baye Assane wóolu def ko porte-parole jox ko kàddoom macha allah muy nit ku baax nit ku yiw ak baayam di sëtu Baye Alpha Mamadou muy maam Omari Ndaw macha allah ñoom ñëpp sëriñ bi leen woo ci gàmm bi di ci woo macha allah Cheikh Ahmad Tidiane bu Baye Mouhamadou Seck ak rakkam bi baax la sëriñ As Ndigal di ay wéyjur ci sëriñ Mourtada waaye di ay xaritam macha allah noonu la ci sëriñ bi woowee sëriñ Baye Ali Seck ak maam Amari rakkam di doomi Baye Wusiri ñu xaar nit ku baax macha allah ñoom ñëpp it ay macha allah waaye nag fàttewul professeur bu mag ba ci kër sëriñ Ibrahima Seck muy sëriñ Ahmad Dam ak chef de village sëriñ Alassane Niane Seck waaye di woo bàyyam bu baax ba xarit bi na naw leen yëpp wóolu muy sëriñ Cheikh Amadou di imaamu raak ca Thiel ba Seck macha allah ñu jiite ay naw leen yëpp wóolu ak mbooleem imaam yi topp ci moom yëpp macha allah ba ca waa Daaru Rahma ña nga xam ni ay soldat leen yu taxaw rek ngir yàlla diine lislaam ñoom ñëpp sëñ Mouhamadou Mourtada ñu ngi leen ci woo di ci woo nag bàyyam xaritam seexam kooku mooy kan sëñ Mouhamadou Mourtada Ousmane ca Mbuur macha allah kooku nag mooy borom gàmm gi mooy borom gàmm gi nag si moom Mouhamadou Mourtada bu bàyyi Ousmane macha allah di ci woo sëñ Alpha bu bàyyi Moussa ca cabi ak rakkam Mouhamadou Makhtar macha allah di ci woo nag bàyyam bu baax bi muy sëriñ Ibrahima borom cooti xalifa Baye Abdourahim ak rakkam yëpp macha allah di ci woo ay doomi ndeyam de ay baayam nag waa kër Baye Cheikh Ahmad Tidiane macha allah sëñ moo dina ca kanam ak sëñ góor ak Maxtaar ak sunu Baye Talla macha allah ak bàjjen yëpp sëriñ bi mu ngi leen di woo ci gàmm gi di ci woo bokki Dakar yi bokki Saalum Mbuur bokki tund wii ñu nekk di Kajoor yëpp sëriñ Mouhamadou Mourtada mu ngi leen di woo ak mboolem koy xaddam ci kër gi sëriñ Mouhamadou Mourtada ñu day woo di woo képp ku naan laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaahi di ñaan
nga ñëw ci gàmm ci jàmm ñibbi ci jàmm ci dara yonent bi alayhi salaam. kon mbokk yi le 7 février la tabaarakallaahu ni si Khalifa Ndiaye waaye bu ñëwee sunu baay bu baax bi chef de village bi Baye Talla Diagne ak a bëgg sëñ Madické ak a foog sëñ Ba Murtada waaye nag ànd kook nag imaamu ratib bi sëñ Talla borom xam-xam bu maandu bi borom tabaarakallaahu ki nga xam ne ak a bëgg sëñ Madické waaye moo wuuf doom ji sëñ Ba Murtada waaye sëñ Khalifa Seck ak mboolem dëkk bi ñoom ñëpp tabaarakallaahu sëñ Khalifa moo doon def déclaration boobu rek ba ci Ibrahima Diagne mi ci wàllu organisation yi waaye suñu mbokki Louga yi seen communiqué dina ñëw tabaarakallaahu kuy soppee Mbaye Ndiaye bu Mbadiar kuy xaritu Mbaye Ndiaye bu Mbadiar woo naa la kañ laa la woo le 7 février mooy sama gàmmu képp koo xam ne mos naa la lebal gàmmu boo ma koy fayee cene ba Kajoor la kon nag fa may dal nag waa Beleel Diop waa Yaari Dakar tabaarakallaahu waa Kër Mbay Safi waa Njóobeenu Beleel ñoom Pape Diop tabaarakallaahu maa Kumba Diop ñoom pare nañ léegi ak waa Beleel waa Ndangur Njaay ak waa Yaari Dakar waa Ndëween sama yaay Aram Diop tabaarakallaahu di nuyu nag njaboot gi yëpp ak waaye Yaari Dakar sama baay bu tedd ba nga xam ne tey taxawaay ba rafet na jaay jaar sa yàlla na nga fi yàgg kon nag le 7 février la fii ci ba Kajoor ak waa Mbadiar TV direct lañ koy def incha allah. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam